seetal keroog sa kersa gi keroog sa gàcce gi seetlu ko muy fàttalikul bis boobu nga xam ne malaayika daañ jàpp ci sa mbagg mi jëri la ba ci kanam yàlla rabbul izzati azza wa jalla mu dina laaj ndax xéewalu ma la woon ngay ndaw am kattan am wér ak mucc sa yaram boobu ci lan nga ko rappelé ndax mayu ma la woon dund bu gudd ngay dund di wéy ci lan nga jeexal dund googu ndax wërsëgu ma woon alal jooju nan nga ko fàggoon ba mu dugg sa loxo ci lan nga ko dépense ci lan nga ko itam maanaam jëfandikoo ba mu jeex ndax terale mu la woon jox la xam-xam loo jëfe ci xam-xam boobe mu ne seetal keroog sa kersa gi keroog sa gàcce gi seetlu ko muy lim xéewalim la xéewale lépp bu ci nekk ngay nangu ne defal na la ko kay te bépp santaane bu mu la santoon nga nangu ne sàggane woon nga ko soo weddee kat sa cër yi ci seen bopp ñooy wax ñu gàtt sa gémmiñ cër bu ci nekk moo wax la mu defoon ba nga di xuloog ñoom cër yëpp ñooy nekk li jëf yi boo leen ñaan yàlla jéppi leen ne leen mu ne yéen de li ma doon def lépp seen intérêt taxoon ma di ko def ñu ne ko waaw waaye defuloo ko woon ci sa ndigal borom defuloo ko woon ci dëgg te noonu dañ nga wax loo rek yàlla bu mu wax loo nga wax ndax keroog sutura am na sidna Umar nee na laaj naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax sutura am na ko mu ne waaw waaw da nga gis mooy kat boo xam ne suñu borom dana ko jege ba xam li xam loxoom teg ci mbaggam ne ko ndax defuloo woon nangam ca suuf kenn du ko dégg lu dul moom mu ne ko xakaay ndax defuloo woon nangam mu ne xakaay mu ne ko dama la suturaale woon ci adduna ba kenn yëgu ko baal naa la ko fii bu nu weesoo loolu